li yàq réew mi sëriñ si la ñun sëriñ si ñoo yàq réew mi économiquement politiquement socialement culturellement lu mas a yàq Sénégal réew mi loxo sëriñam ci affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa sipa kenn mënu ci dara. gars yi maa ngi leen di jaar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi képp koo xam ne yaa ngi soog a dal suñuy vidéo abonné amee vidéo bi képp koo xam ne yaa ngi woon ci chaîne bi amee vidéo bi mais gars yi keroog dama déglu benn imam wax ju dëggu wax ju doy waar te moom sëriñ la imam la am wax joo xam ne wax na ko dal na ci kaw kër kilifa diine bu baax a baax a baax gars yi wax ji nag bu samay wax dama leen di tegal vidéo bi ngeen déglu li nga xam ne loolu la imam bi wax imam bi dëgg rek la wax man li mu wax moom laa gëm quoi mais du samay wax mais gëm naa ay waxam bu baax a baax a baax gëm naa ay waxam léegi dañuy déglu vidéo bi ndax imam bi dafa laal foo xam ne dafa sensible fi ñëpp di moytu fi ñëpp di daw bañ fa waxee moom dafa ñëw carrément dut baaraamam fi nga xam ne mooy métti bu saf sàpp nag ñëpp gis ci seen bopp te li nga xam ne loolu la wax dëgg bu wér péng la pour man pour sama gis-gis man li mu wax dëgg bu wér la gëm naa ko am na ñeneen ñoo xam ne gis naa ñu koy partage ñoom tamit gëm nañ ko gars yi nañ leen dem déglu ci imam bi imam Bamba Sall après ñëwaat léegi ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la imam bi wax gars yi ñu dem seetaan yi li yàq réew mi sëriñ si la ñun sëriñ si ñoo yàq réew mi économiquement politiquement socialement culturellement lu mas a yàq Sénégal réew mi loxo sëriñam ci dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne imam bi wax na ko gars yi focus leen rek ci seen bopp ñu ñëwaat. mag ñi amuñu woon boobu mission mais ñun nag cëriñ gi nekkatul woote ci yoonu yàlla nekkatul yar nekkatul jubbanti waaye nag cëriñ gi business lañ ko def. jaajëf imam gars yi deuxième partie mooy ñëw. business familial tarixa yi ñu def ko société bu famille bi ñoo ciy tedd di ci dund di ci def seen business taalibe yi ñu def leen marchandise mu ñuy essencé contre électoral. gars yi maam baa ngi wax lu doy waar li muy wax nii nekkul ku nekk moo ko ñemee wax nekkul ñëpp a ñemee wax jii nii gars yi déglu leen bu baax a baax li imam bi di wax. c'est ça mooy réalité pays bi taalibe yëpp égal maladie égal taalibe égal carte électorale. dégg bu baax a baax gars yi. taalibe égal mallette taalibe égal compte banque taalibe égal terrain bu ñu la jox taalibe égal 4x4 bu ñu la jox taalibe égal chèque bu ñu la jox taalibe égal tracteur bu ñu la jox taalibe égal. may leen nopp imam bi déglu bu baax a baax li nga xam ne loolu lay wax ndax lu am njëriñ rek lay wax lu am solo rek lay wax. laaj addiya bokkul ci diine bayloo tool bokkul ci tarixa bokkul ci diine kaay leen siyaare mu bokkul ci tarixa bokkul ci diine yonent bi mosul woote ne nañ ko siyaare si danaan jàngale di yar nit ñi ci yàlla ak yonent bi. imam lépp loo xam ne wax nga ko dëgg la gars yi gëm nañ la ñu ñëwaat. siyaare bokkul ci diine bokkul ci tarixa mosu fu am tarixa yëpp Sëriñ Tuubaa mosul woote na kaay leen siyaare ma dafa daan daw nit ñi sax bëgguñ ñu jege ko kon kooku mosul woote ne kaay leen siyaare ma mbaa ngeen màggal ma mbasta am lancé naa défi bi tout kan moo may wax ne Sëriñ Tuubaa bis mas na woote ne kaay leen siyaare ma mbaa màggal ma mosul am parce que talu ko woon ndax diggante ma boromam. doy na waar trop bu ñu doon rey seen tale yi ba jeex tàkki tam muy wax dara. Aji Maalik musul wax ne kaay leen siyaare ma mbaa ngeen kaay màggal ma mbaa ngeen kaay gàmmu ma gàmmu bii sax daawu ko woote da ko daan def dong ak muqaddam yi ko waroon ci biir jumaawu Tiwaawan ñoom dong waaye daawul woo kenn di fa def musu ko woote musul woote siyaare moom Alaaji Maalik. gars yi waajal leen seen bopp waajal leen 2024 xam ne régime bi fi toog nii bu continuer toog fii nii ba 2000 xaw ma ñaata ñëppay dee. loolu lépp dañ ko fabriqué gannaaw mag ñi ñi ko fabriqué dañ ko fabriqué histoire bi yëpp ñu ngi ko tàmbalee ci 1900 1902 1912 1913 jàpp 1922 45 1960 ci la ñu wëlbatee histoire u Sénégal xam nga loolu histoire u Sénégal dañ ko fotonk dañ ko juutal bopp bi lay doxee tànk yenn ci ginnaaw li ñu ñuy wan yëpp du histoire u diine du histoire u Sénégal. ku nekk yaa mën a defar sa bopp
nit ku nekk yaa mën a defar sa bopp yaa mën a xamal sa bopp. mais diggante 1900 ak 1900 quelque foofu lañ suudee histoire dëgg histoire du Sénégal. andil ñu leneen siyaare yi ci lañ ko fabriqué kaay leen bayal ma tool ci lañ ko fabriqué kaay leen siyaare ma ci lañ ko fabriqué andi leen addiyee ci lañ ko fabriqué masul am ci mag ñi. te ngeen bu baax a baax li nga xam ne imam bi wax na ko gars yi focus leen rek seen bopp. mais diggante boobu nag bi xilaafa commencé am ci la loolu lépp amee Sëriñ Tuubaa nekkuloon xalifa nitu yàlla la woon ku doon jàngale di yar nit ñi di yóbbu ci yàlla mais kenn mosul dégg si Amadou Bamba xalifa Alaaji Malick mosul doon xalifa muqaddamu Cheikh na Tidiane li woon ki daan jubbanti nit ñi yóbbu ci yàlla waaye Alaaji Malick doon loon xalifa kon baatu xalifa sax dañ koo fabriqué gannaaw mag ñi teg ko fi mais nekk fi woon te tubaab bi moo leen ci dugal. jaajëf imam gars yi. am na ci tarixa yoo xam ne sax tubaab bi ci boppam gouverneur 1900 gouverneur bi moo joxe tur ñu tarixa boo am na ci tarixa yoo ñaari tarixa yoo xam ne gouverneur bi moo joxe tur ne nañ ko parce que ña doon jiite tarixa ba ña ji mbooloo ma ña ko doon jiite renseignement généraux lañu woon RC di renseigner gouverneur dox diggante moom sëriñ si. lépp loo xam ne wax nga ko dëgg la gars yi gëm nañ la ñu ñëwaat. gouverneur yi xam ne seen élément lañ ñu jox leen daraja jël nag ne leen da ngeen di samp seen tarixa yéen ñëpp comme gouverneur bi fi mujj nekk muy jàng na diine xam. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bare dégg ngeen bu baax li nga xam ne imaam bi loolu la wax imaam bi nag waxam moom dëggantaan la wax quoi nee na sëriñ léegi égal business quoi sëriñ léegi égal carte électorale sëriñ yi léegi égal kaa leen benn ma tool jox leen maay malet jox leen ma oto kaa leen initiative bi non sëriñ yi léegi daal bàyyi imaam bi nee na sëriñ léegi ay sëriñ businessman lañ nee na seen intérêt kese moo leen bàyyi si taalibe yi mais du loo xam ne dañ leen di jubante jëmale leen ci yoonu yàlla gars yi dégg ngeen imaam bi li mu wax du man maa ko wax nag imaam bi moo ko wax imaam Bamba Sall déglu ngeen vidéo ba mu jeex am na foo xam ne man ñemewuma ko wax ñemewuma ci jaaraat ndax moom am na droit wax si ndax moom sëriñ la comme yeneen sëriñ yi dafa leer mais gars yi nan ngeen jàngatee li nga xam ne imam bi wax na ko dama bëgg ngeen defal ma ko ci commentaire yi ñu tàggatoo ak yéen ba beneen yoon ci beneen vidéo képp koo xam ne kan nga ci seen bi nag abonné nga aimé vidéo bi jaajëf sama gars yi rendez-vous suba bëggee naa leen bu baax a baax jaajëf